إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne bi moom mooy sunu borom moom mi nga xamante ne mooy buur bi ñu war a jaamu moom rek te bañ koo bokkaaleeg lenn moom mi nga xam ne moom rek la ñuy jaamu ci dëgg mooy jur njariñ waaye moom rek la ñuy ñàkk a jaamu mu jural ñu ak lor ñu ngi julli di sëlmal ci suñu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne bi suñu borom da koo def ab kado ci ñun ngir mu wan ñu yoon wi nga xamante ne bi ñu la ñuy amee suñu ngërëmul borom subhanahu wa taala mbokk yi jullit yi ñu ngi fàttali suñ bopp di leen fàttali mbir moo xamante ne bi mbir mu am solo la mbir moo xamante ne bi mbir mu diine yitteel la mbir mu yitteel diine la mbir moomu mooy maanaam jokk ak mbokk ndax suñ borom subhanahu wa taala moom moo bind jaam ñi waaye xam leen waaye tànn ak mbokk mu nekk loo xamante ne bi dafa santaane ci jaam ñi ñu di ko jokk ba ak jokk guñ koy jokk man leen a jural seen ngërëmul boroom yàlla nañ ko yàlla defal mu nekk loo xamante ni bi itam nit ki koy def nekkul ne kim jàkkaar lool di ko jëmale ci moom kooku rek la ci war a xool waaye daa war a xool ki ko yàlla booleel ci ak mbokk daa war a xool yàlla mi nga xamante ni moo ko boole kooku ci ak mbokk ba pare sant ko neen na ko jokk ndaxte suñu borom ni mu xamee jaamam ñi xam na ne ndigalam yi du yëpp la ñuy def wala am na ci ñoo xamante ne bi dinañ ci sàggan moo tax mu santaane ne nañ ko jokk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yenn sax ci gind yi ñuy gind daf ñuy wax naan sil man xataaka wa ahsin ila man asa ilayk jokkal ki nga xamante ne bi daf laa dog waaye kiy ñaawal jëme ci yow rafetalal jëme ci moom kon loolu jéggi na ki nga jàkkaar loolu di jëflanteeg moom waaye da nga ci li nga ciy sóor bàyyi ci xel mooy ki la bind ko boole leen ci ak mbokk ba pare sant la nga jokk leen ci jokk googu jokku mbokk dafa nekk jikko boo xamante ne bii jikkoob lislaam bu kawe la islaam woote ci waaye soñña ci waaye di ci yar jullit ñi tamit te mooy rafetal jëme ci say jege ñaale ak maanaam loo mën a jotal ci ñoom ci aw yiw nga jotal ko ci ñoom waaye loo leen mën a fanqal ci musiba nga fanqal leen ko kenn ci boroom xam-xam yi mu ngi ñuy tekkil jokk mbokk mu ne jokk mbokk daal mooy rafetal ci say jege ñaale ci kéem maanaam xaal bi ngeen nekk situation bi ngeen nekk wala kéem ni mu ko soxlaa mu ne loolu ci diggante kiy jokk ak kamiy jokk mu ne loolu léeg-léeg mën naa nekk loo xamante ne bii alal moo koy def waaye léeg-léeg mën naa nekk loo xamante ne bii liggéeyal nit ki moo koy def mu am soxla boo xamante ne bii da caa néew dooleel nga dem defal ko waaye léeg-léeg mën naa nekk loo xamante ne bii jóg sol saw daal la dem ziyaare ji mbokk moomu moom moo koy def waaye tamit ak nuyoo di fésal ab nuyoo ak yeneen yu dul yooyu ci ay xeetu jokk mbokk am gim am solo nag moo tax ak kawe gim kawe place ci lislaam moo tax buñ xoolee texte yi nga xamante ne bi day ñëw ci lislaam di alquran ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari lool ci jokk mbokk sun borom subhanahu wa taala mu ngi ciy wax mu ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba mu ne na ngeen jaamu yàlla wala tushriku bihi shay'a te bañ koo bokkaaleeg dara mu ne wa bil walidayni ihsana waaye ngeen di rafetal ci seeni ay wayjur wa bi zil qurba ak ñi nga xamante ne bi seeni jege ñaale lañ kon jaam bi ginnaaw ni mu gëmee ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko sant mu war ko mu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg lenn ndaxte bokkaale daa nekk mbir moomu nga xamante ne bi moom mooy yàq jëf mbir moomu nga xamante ne bii day màbbu ay jëf mbir moomu nga xamante ne bii mooy waral suñ borom subhanahu wa taala di nettaleem boobu mooy wa ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuura day tax nit di sonn bu baax a baax waaye ëllëg lam doon sonn daal di nguyaay moo tax suñ borom wax ba tey mu ngi ko doon wax ci suratul Ghaashiya di wax naan amilatun nasiba
maanaam da ngay gis koo xam ne da doon sonn lool waaye li mu doon sonn ëllëg du ko jural benn njariñ te loolu la koy waral mooy bokkaale lan ci yàlla musal. mu ne bu loolu weesoo nag wabil walidayni ihsaana maanaam ngay rafetal ci sa ay wayjur daa nekk ñoo xamante ne bii ñoom itam maanaam kenn mënu leen a fay moo tax suñu borom li mu wax ci ñoom mooy rafetal rek loo man ci rafetal sa kémt lay kattan defal mu ne wabi zil xurba ak ñi nga xamante ne bii nag say jege ñaale lañ. kon ñooñu ñoo gën a yey ci ñu jokku leen bu ñuy wax ak mbokk la ca jiitu mooy ñaari wayjur ak ña leen gën a jege ci ñoom ba fa mbokk ga di la nga xam ca mbokk ga wala sa kémt lay kattan ca jokk ga ngay jokk ñooñee. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sun borom subhanahu wa taala bi mu bindee fii ba noppi ci ñoom maanaam dafa xamal mbokk ne ko maanaam yow day sa place mooy maanaam képp koo xamante ne bii maanaam mu ngi lay dog mu ngi lay dagg kooku dama koy dagg ci sama yërmande waaye képp koo xamante ni mu ngi lay jokku kooku dama koy jokk ci sama yërmande. mu ne ko ndax loolu du la gërëm mu ne ko ndax loolu du la gërëm loo mu ne ko axakay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boobu mu ne faqarawu in shi'tum maanaam jàng leen aaya bi nga xamante ne bi suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax te muy firndeel loolu mu ne fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa taqatta'u arhamakum maanaam ndax maanaam du ngeen dumooyu ngeen yàq ci kaw suuf si te yàq googu ca kaw suuf sa bokk na ci la koy firndeel mooy wa taqatta'u arhamakum ngeen dog ay mbokk. kon dogug mbokk dafa bokk ci yi nga xamante ne bi maanaam daa bokk ci yi yàq ab dëkk yi yàq maanaam kaw suuf. moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arrahimu muallaqa bil arsh mu ne maanaam mbokk daal dafa nekk lu ñu wékk ca kaw aras muy wax lan lay wax moom mbokk moom mu ne man wasalani wasalahu llah wa man qata'ani qata'ahu llah képp koo xamante ne bii jokk nga ma yàlla dina la jokk waaye képp ko ma daggit yàlla dina la dagg. waaye jokk mbokk dayo bi mu am moo tax suñ borom subhanahu wa taala maanaam ñu lënkale ko ak ngëm yàlla nga xam ne maanaam ab tegtal la buy wane ne kii kat ku gëm yàlla la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu ko xamal mu wax rek man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa képp koo xamante ne bii dafa gëm yàlla maanaam gëm bis penc mu ne nay teral ganam. mu waxaat ne wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri képp koo xamante ne bii gëm na yàlla gëm bis penc mu ne fal yasir rahimahu nay jokko ak mbokkam. kon gëm yàlla ak gëm bis penc maanaam di jokko ak mbokk day tegtale ne kii ku gëm yàlla la ku gëm bis penc la waaye di teral ganit day wane ne kii ku gëm yàlla la ku gëm bis penc la waaye di wax lu baax soo mënul wax lu baax nga noppi day wane ne kii ku gëm yàlla la ku maanaam gëm bis penc la. te yooyu yëpp daanaka yi koy waral nit ki buy wax daanaka ci ay biiri bokkam lay nekk di wax buy teral tamit ñi koy seet si ku la xam nekk sa jege ñaare moom mooy jóg jox si ak mbokk ci yow jokk si la. kon yooyu yëpp dafa nekk loo xam dafa dajewaat ci jokk mbokk. kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu gindi ba tey di wax ne as-sadaqatu ala al arhami di ñu tegtal ñuy sarax suñuy maanaam jege ñaale di def ci ñoom maanaam lu baax. mu wax ne inna sadaqata ala al miskini sadaqa mu ne sarax bi nga xamante ne bi da nga koy jox ki néew doole maanaam kooku ab sarax la. mu ne waaye wa inna sadaqata wa innaha ala zir rahmi isnaani mu ne bu fekkee ne nag sarax boobu da nga koo jox sa maanaam jege ñaale mu ne ñaari mbir nga ci am da nga ciy am ab sadaqa yoolu sarax waaye da nga ciy am yoolu maanaam jokk ak mbokk. mu ne ñi nga xamante ne bi ñoo gën a yey nag ci ñu jokku leen ci mbokk gi mooy al walidayn maanaam ñaari wayjuri ak ña topp ca ñoom ci ak jege ñaale. sun borom subhanahu wa taala daa di waajal ak pay goo xamante ne bi gu rëy la ci ñi nga xamante ne bi dañuy jokk mbokk. mu wax ne ñu wax ne bokk na ci li sun borom subhanahu wa taala di fayee jaam ñi li gën a màgg ci li muy fayee jaam ñi ëllëg yawmal xiyaam mooy ki nga xamante ne bi àdduna def cee nekkoon di jokk ak mbokk. mu ne te jokk googu ñuy jokk mbokk fay gim la ci sun borom di fay dafa am loo xamante ne bi ci àdduna la léegi da nga koy gis am loo xamante ne bi nag dafa jëm àllaaxira
mu ne bu dee ci àdduna maanaam dañ ci yaatal wërsëgam waaye dañ ci barkeelal dundam. Ki nga xamante ne bi day jokk ak mbokkam suñu borom subhaanahu wa taala day yaatal wërsëgam waaye day barkeel ab dundam, waaye tamit day barkeel ab dundam, day yaatal wërsëgam. waaye maanaam ak ay jeexintalim itam mooy ñi topp ci moom ak njabootam ak lu mu fi bàyyi, loolu suñu borom subhaanahu wa taala da ciy def maanaam barke. mu ne aw yunsha lahu fi asari fal yasir rahima. képp koo xamante ne bii bëgg nga yooyu nag maanaam del jokk sa mbokk. kon loolu liñ ciy déggee mooy kon dagg ak mbokk ak def luy yàq ak mbokk dafa araam, dafa aay, day jur maanaam fan wu gàtt, day jur suñ boroom xatal sa wërsëg, waaye day jur suñ boroom maanaam mankil barke ci li nga xamante ne bii loolu nga fi bàyyi, waaye day jur tamit maanaam nga nekk koo xamante ne bii ak loo fi yàggoon yàgg-yàgg dañ lay yomba fàtte. moo tax mu ne di ko dagg nag moom mbokk moomu kabiratun min kabairi zunub, maanaam ab bàkkaar la ci bàkkaar yu mag yi. suñ boroom subhaanahu wa taala toftal na ci kiy def loolu te tuubu ko maanaam ay mbugal ak xañ ko yërmandeem. moo tax ali ibnul Xuseyn da doon wax ci doomam ji nan ko yaa bunayya laa tusbihanna qaatia rahimin fa inni wajadtuhu mal'uunan fi kitaabillah fi salaasati mawaatin. mu ne ko yow sama doom ji maa ngi lay dénk maanaam bul xëy mukk maanaam nekk koo xamante ne bii da ngay dog ak mbokk. mu ne ndaxte fekk naa ki nga xamante ne bii day dog ak mbokk ci téereb yàlla bi, yàlla di ko rëbb ci ñetti bërëb. mu ne bërëb yooyu bokk na ci fi suñ borom subhaanahu wa taala di wax walladina yanquduuna ahda allahi min baadi misaaqi wa yaqta'uuna ma amara allahu bihi an yuusala wa yufsiduuna fi l ard ulaika lahum llaana wa lahum suu daar. mu ne ñi nga xamante ne bi dañuy maanaam dañuy yàq ab dig, dañuy yàq kóllëre, waaye tamit dañuy dog loo xamante ne bi suñ borom subhaanahu wa taala dafa santaane maanaam ñu jokk ko. mu ne ñooñu xam ñooy yàq ci kaw suuf si, waaye ulaayika lahumul laana, ñooñu am nañu rëbbum suñu borom subhaanahu wa taala wa lahum suu daar, te ñoom ëllëg kër gu maanaam yées la ñuy dëkkee muy sawara, yàlla ci yàlla musal. mu ne beneen ba ci boppam mooy fi muy waxee naan alladina yanquduuna ahda allahi min baadi misaaqi wa yaqta'uuna ma amara allahu bihi an yuusala wa yufsiduuna fi l ard ulaayika humul xaasiruun. nga xam ne ñaari aay dañoo niroo lool. benn bi mu ngi nekk suratul Ra'd aaya 25, beneen bi ñu tuddloo gi mu ngi nekk suratul Baqara aaya 25. mu ne alladina yanquduuna ahdallahi, ñi nga xamante ne maanaam ñooy fecc diggi yàlla yi, min baadi misaaqi yi, ginnaaw bi ko suñu borom subhaanahu wa taala dëgëralee ba pare. te dëgëral ak mbokk dara weesu ci maanaam nit ki nga bokk ak moom ci giño, wala nga bokk ak moom ci meen, wala nga bokk ak moom ci yi nga xamante ne bii suñu borom rek moo ciy boole aw nit, nga xamante ne bii kenn tànnutoon pour dëkk ak kooku, wala kenn tànnutoon pour bokk ak kooku, waaye suñ borom ci xikmaam mu boole la ak moom. kon dëgëral am mbir loolu romb ko. moo tax mu ne min baadi misaaqi wa yaqta'uuna ma amara allahu bi ay yuusal, ñuy dagg loolu nga xamante ne bi suñ borom dafa digle ñu santaane ko, dafa santaane maanaam ñu jog ko. mu ne wa yufsiduuna fil ardi ulaa'ika humul xaasiruun. mu ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne bii way perte ñi. mu ne kon doom ji loolu lu koy dénk, ndaxte kii xëy di dagg mbokk suñ borom subhaanahu wa taala da koo rëbb ci téeréem bi ci ñetti barab yooyu. kon mu nekk loo xamante ne bi lu mot a bàyyi xel la. kon benn mbir gënta màgg, gënta yées maanaam di dog ak mbokk, ndaxte dafa nekk loo xamante ne bi day tax suñ borom subhaanahu wa taala gaawal ci yow mbugalam ci àdduna. loolu la koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ma min zanbin ajdaru an yuajjila allahu li saahibi al uquba fi dunya maa ma yudaxiru lahu fi l axirati min al baghi wa qatiati rahmi. mu ne maanaam amul benn bàkkaar boo xamante ne bii day tax suñ borom subhaanahu wa taala gaawal boroomam maanaam am mbugal ci àdduna ak lam ko dencal ci àllaaxira lu dul ak bew wala maanaam dagg ak mbokk. parce que bew daa bokk ci li nga xam bu amee rek dagg mbokk day am. parce que nit ki bu fekkee ne yow da ngaa judd ci seen biir, maanaam soo boo demee ba foñ leen rek mooy da ngaa bew. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne
bi ko saxaaba yi laajee ne ko maanaam nit di sol mbubb yu rafet ak dàll yu rafet ndax loolu rëy la mu ne leen déedéet mu ne leen rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi te nit ki saa su demee ba xeeb ay nitam rek ay ñim bokkal mooy beew na su boobaa nag loolu moo koy tàbbal ci loolu yàlla ci yàlla musal mu ne amma fil axira bu dee ci alaxira nag la ko suñ borom bàyyil foofa yàlla ci yàlla musal mu ne yuxram min duxulil janna maanaam da koy xañ dugg àjjana loolu li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne laa yadxulul janna qaati' maanaam du dugg àjjana ki nga xamante ne bi day dagg ak mbokk ki nga xamante ne bi day dagg ak kóllëre ki nga xamante ne bi day yàq loo xamante ne bi lu ñu war a defar la kon loolu mu nekk ay mbir yoo xamante ne bi yu ñu war a bàyyi xel la comme niñ ko waxee woon ci tàmbali bi maanaam bul ci xool ki ngay jëflanteel ndaxte moom santu la ne la jokk ma mais suñ borom mi leen boole ci ak mbokk moo xam ci giño la leen boole moo xam ci meen la leen boole moo la sant ne la yow dee ko jokk su la jokkee jokk ko su la jokkul jokk ko te xam ne du ndigal lu bàyyi ko ci moom mais ndigal lu bàyyi ko fi sa borom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ko ne sil man qataaka wa ahsin ila man asa ilayk maanaam rafetalal ci ki jëme ci ki ñaawal jëme ci yow waaye jokkal képp ki nga xamante ne bi moom daf la dog kon mbokk yi ñu ngi fàttali suñ bopp di leen fàttali ne bokk na ci yi nga xamante ne bi jullit bi mën na cee jege boroomam mooy di jokk ak mbokk ak di ko rafetal kéem kàttanam yàlla ñu yàlla wan dëgg te wërsëgal ñu mën koo topp mu wan ñu dëgg neen te wërsëgal ñu mën koo dëddu jaamu yàlla